bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen nuyoo fii ci jumaa ji di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. su ngeen gisee jataay bi nag fii ci jumaa ji ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Basir mu Cheikh Abdul Xaadir moom mi nga xam ne moo yor kàdduk sëriñ bi feggoog sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso imaam ci ndeyjooram ak bokk yi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey bi waaye tamit kilifay daaira Muxaddamatul Xidma ci njiitul sëriñ Afiya Bousso sëriñ Abdul Ahad Bousso mi secrétaire général bi ak kilifay daaira bi ñoom ñëpp toog nii teew ci jataay bi. kaddu yi ñuy bëgg a yëkkati nag kaddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi la jëm ci liggéey bu aju ci jumaa ji waaye xam naa kaddu gi dañuy njëkk a jox sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso imaam moo yëkkati ay kaddu. bu noppee Cheikh Mouhamadul Basir indi kàddu yi sëriñ bi ak ndigal li nga xam ne moo ñëw ci jumaa ji. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina muhammadin bi alihi wa sahaabihi ajmain. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu sëriñ bi toog di kilifa jataay bi Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Abdul Qadir di jaarale sunum nuyoo ci moom jotal nu ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa wa ataala umrahu wa ayyadahu wa nasarahu amin. di ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci ginnaaw wér ak jàmm ak xewal ak mucc ak liggéey bu ñu nangu bu ñu gërëm. bu loolu wéyee nag jotaay bi li ko sabab moo di ak soppiku goo xam ne dafa war a rot ci liggéey bi. soppiku googee nag kenn jiituwuma ci ndax liggéey bi ma yoroon yor ko fanweeri at yu tegal ci ndigalul Sëriñ Saalixu Sëriñ Abdul Xaadir woo ma woon ma ba ma ñëw mu ne ma demal ci Sëriñ Saalixu daa am lum lay liggéeyloo nga defe ko na mu la ko sante bu la gërëmee gërëm naa la. loolu sax mën naa ko wax tey ndax daawuma ci àgg waaye nag liggéey bi dem na ak ba agsi fii ndax ndigal li def naa ci lu ma man jéem naa ci lu ma tële ba mu agsi fii ma xam ne moom ni ñu koy waxe ak tële dañ koy gàttandu. baatub liggéey bi tam ne woon ci man ma delloo ko ndax ni tële di ni man di amee ni la tële di amee. xëy na sax am na ñoo xam ne ñii xëy na ñoo ma ëpp at te ñu ngi doxi seeni soxla waaye fii ma toog nii bu ma doon jóg ba la maa jóg dañ may yëkkati wax na ma ko jox na ma ndigalul noppalu ci julli gi waaye mu ne ma jumaa ji ak barab bi na nga ci wéyal sa liggéey sa kem kattan. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi lasi jaalana xayra ummatin uxrijat linnaas
alhamdulillahi alladi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk jullit yi, bokk taalibe yi murit yëpp, ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha ak kàddoom ak xalaatam lañuy jéem a jottali tawsiyaat yi nga xam ne moo bàyyi ko ci moom jéem ko ci mboolem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ak mboolem mbokkum jullit, ndax innamal mu'minuuna ixwatun la ji sëriñ bi waxoon inna shaytaana lakum aduwwun dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun ak tey la, inna shaytaana lakum aduwwun ak nax la. mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nax gi ci inna shaytaana lakum aduwwun mënu ko yàq. kon lu muy wax jullit yëpp lay wax. kon ñi ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalu sëriñ bi di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér, gën a dolli kattanam ba mu gën a yëkkati liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ndax waxuma du ko yaakaar Sëriñ Tuubaa waaye képp ku bëgg lu baax rek ak yàggam fi xam nga ne njëriñ lu rëy rëy la. moo tax ñëpp maase ci bëgg mu yàgg fi, waaw lu mu fi gën a yàgg lislaam gën a yëkkati ko, lu mu fi gën a yàgg it yoon mu gën a yëkkati ko, ndax moom itteem jëpp ci li muy baagante génnut jaamu yàlla liggéey Sëriñ Tuubaa. man damay yéem sax ndax ba ci koor gi damay wax ne sëñ bi di ko xool ci moom da nga du amul lay, ndax moo lay ëpp at fuuf, dàq laa jaamu yàlla fuuf, gën laa xat fuuf, ëpp la yitte fuuf, te njàng mi du ko manqué. kon yan lay wooy mën am rek mënta am. moo tax bi may ñëw ma booleeg Cheikh Mamadou Fadil di jar baatam, xam ngeen ne lu mel ne lu ci ëpp moom ku mu yónnee moom lay boole moom muy loo xam lu yàgg la nag. kon ñi ngi nuyu suñ Maamun di teg nuyu bi ci sa loxo ak suñu bokk yi ñu fi nekk yëpp nga xam ne buñ ne tuddee rek moom na leen yóbbaale. dañ jot li kàddu sëriñ ak cantam ak ngërëmam ci liggéey bii ngeen ko nekkal muy jumaa ji nga xam ne lim ci mujj wax rek doy na sëkk. bu ñu ko mënoon def wurus ak jamaa sax la wax yaakaar naa kon moom lañ koy def, ndax xam ne ji Sëriñ Tuubaa daal di woon. ndax Cheikh Mamadou Farid daa waxoon ne sëñ bi daa waxoon ne jumaa ji sëñ bi ba mu leen woowee da leen wax ne leen ku ci jiitu ba faw, ku ci feeñ ba faw, ku ci nëbb ba faw, ku ci ëpp daraja yaa ëpp daraja ba faw. kon lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Mahamadou Moustapha ci mujjug sëriñ bi ci mujj gi booba sax fekk na tuuti la fi sëriñ bi amaat ñëw na fa siyaare si rek sëriñ bi ne ko Modou Moustapha mbaa sama jumaa ji nañ ci góorgóorlu na ngeen xam ne lu sotti la ba noppi dara mënu koo te am képp ku ko nar a gàllankoor nag bu dee borom ndombal tànk danañ watt ndombal tànk la, bu dee kanee nit lëf dana ko gaar loo xam du ko tal. kon jumaa ji moom mooy liggéeyu sëñ bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha it dégg ngeen kàddu yi mu ci wax muy kàddu yoo xam ne yu bàtti na yoo xam ne mëni su ko wax, tax na mu wax ne li des ci liggéeyam bépp ci jumaa ji la koy jëmale, ndax ndigal la, ndax moom day dàkk bëgg sëñ bi, waaye xam na ne ndigam da doon dàkk rek sëñ bi joxoñ ko gëstootu seen furu jumaa ji. kon sëñ Maamun sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la sant la it yàlla, ndax tawfeex ju rëy la ci liggéey bii, ndax jumaa ji moom mooy lépp sëriñ bi. kon nag ku am tawfeex yi jiite fi
fanweeri at ak ñaar wala ñett te defoon ko ci ndigalu Sëñ Saliou loolu cant gu rëy rëy la ndax loolu yombut ndax Sëñ Buxaari ñaar fukki at yi fi am sax dañ ko daay yéem ne moo gën a yàgg ci imam ji waaye yàlla def na fa tabaarakallaahu jiitu nga ko lu bari fa tabaarakallaahu kon liñ lay ñaanal suñ borom gën a dolli sa kattan gën a dolli sa wér ndax ni la ko sëñ bi waxee rek jaamu yàlla kenn du ci wàcc ndax ko xool ci moom rek xam ne jaamu yàlla kenn du ci wàcc liggéey Sëñ Tuubaa itam la sëñ mënu bi daa wax rek am murid du wàcc wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin moo tax dalaa wax ne la wàcc naa la ci liggéeyu jumaa ji ndax loolu ay cër a koy def boo demee ba mënatul nag yéene dañuy wax ne ko suñ bi waxoon niyyatul mu'min ablagu min amalihi waaye daa waxoon ne loolu nu ngeen ko firee ñu ne ko mooy yéene julli moo gën a jëf mu ne niyyatul mu'min ablagu min amalihi dafa mel ne daa wax ne yéene dafa mel ne dangaa ñëw ci ronu garab moom suñ moo ko waxoon nga yittewoo ci meññal nga yóotu fa sa loxo ba fa sa loxo jëm te jottuloo ko suñ borom layi la biir ne la wutalub lonk nga wutalub lonk lépp fekk sa fi nga toog ñaan loolu mooy niyyatul mu'min da ngay jéem ba tële daje suñ borom dool ko mootale wax na ci wax ju gudd la joo xam ne ngir leeral waaye kon mooy li nga def yow jëf nga ba yéene ba fa nga mën a àgg nga ñaanal sa bopp suñ bi mu yeewi la waaye sëriñ bi wax leen ne la liggéey Sëñ Tuubaa kenn du ci wàcc dama lay teggil jiite gi ndax xam naa loolu moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa waaye jëmmi lii liggéey daari kenn jéeg barab bi nam la ko dénkoon sañu koo dindi daa fekkoon ñu dénk la ko moom Sëñ Saaliw dénkoon la ko te lu mu fekkoon Sëñ Saaliw def ko da ko yokk waaye du ko wàññi barab bi yàlla def ci jamono Sëñ Sidi Muxtaar ci boo ko Sëñ Sidi Muxtaar tegee ci loxoom mu tànn la teg la fi ñaanal loola it kon na nga yore woon liggéey ba dara wàññiku ci kon nag yow kon kenn du leen soññ ci ni ñu ko war a ndax xam ngeen ko te kii maa itam am ci ndax Sëñ Tuubaa moom suñ borom doo ko may gis bu neex na ko sëñ bi laa daa waxee Sëñ Tuubaa gis bi dafa neex lu ne ci kanamam rek ko gis xasida yi rek waccaxal binaiya binaa ilmi wa hamalin bi sunnati wa hilmi nga xam lu noppi la ba noppi mbir mi yëpp noonu la mel lépp itam da koo leer daa waxoon ne ci njaarim la ma suñ borom wane dina raxew sama ginnaaw ma fàggu lépp ndegam nag ba muy digle jumaa ji daa waxoon ne daaw Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno ne ko jiite liggéey bi jumaa ji sax ñu bari xamul ne tàmbali nañ ko ci kanamu sëñ bi mooy fi juddukaay bi nekkoon dañ ko toxal maam Thierno moo nekkoon jëwriñ yi liggéey bi mu ne ko suñ Modou Moussa suñ Balla Coro nañ doon say ndaw sa digg ak tubaab bi ak ci liggéey bi daan ne Cheikh Mouhamadou Farid ak Serigne Massamba dem leen ca carrière ba daal di wax suñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke Buso na nga ko xeblaal ci wax itam ci lu ñu bari yéemu mooy suñ Buso ilimaan ba mu njëkkee julli fekk na fi soxna Fat Ja dafa daanub jël ndax la ci Sëriñ Tuubaa waxoon borom saam te muy ab sëtam kon suñ moom lépp lu ngay gis ci mbiram rek am na lu ko waral moom mii nag maanaam suñ Mbàkke Buso ci lu wóor suñ bi daana wax ne ci suñ son bi laa ko déggee sama jumaa ji ca Tuubaa de bu àggee ba Mbàkke Buso di ko jiite waaw ba Mbàkke Buso di ko jiite kon nag boo amee tawféex dib sëtam doomu Sëriñ Tuubaa tànn te diisoowu ci kenn kon loolu tawféex féetewu ko
wax na am na ci yoon loo xam ne suñ bi daa wax ne sama jumaa ji Tuubaa bu àggee ngeen di fa julli ma leen di gis te du ngeen ma gis loolu mooy laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar kon leen nga ñaanal rek li ci des lépp mu sotti ci say loxo ba dund lu ëpp téeméer at ndax yàlla mën na ko te tëliwut lu ko tëliwu ko ginnaaw bi nag sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ci boppam moo tànnal boppam Cheikh Mouhamadou Fadil mu Cheikh Abdoul Khadir wax ne amul dara lu muy soppi ci jumaa ji comme suñ maamoon am na ngànt fa mu taxawoon na fa Cheikh Mouhamadou Fadil taxawe ndax loolu itam lu kiimaane am na ci lu ma wóor lu ma nangoo ca lam ñi suñ Saliou yéenoo na yàgg na ci mujj suñu Abibu bi mu tàmbalee màggat xalaat jox ko suñu Fallu daana waaye li ma jaaxal at yu néew yi ginnaaw bi la ko door a yebal muy jiite Masaalikul Jinaan ak di fa ubbiloo jàkk yi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi itam xam ngeen ne bi mu demee ba am gànt yan bi nekk ci loxoom la Cheikh Abdou Khadir yoon ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada yor ko ba mu fi bàyyi ko moom moo taxawee liggéey bi mu demee ba xam ne liggéey bi diis na nag mu jël Sëñ Fallu jiital ko ca ànd nañ ba taay ci robi kilifa yëpp booba tëli àggugut fii waaye teewul bu agsee danaan Sëñ Fallu na jiite kon ab joxañ la woon kon day mel ne joxañu Sëñ Tuubaa la te Sëñ Fallu itam mate na ko sëkk waxuma sax doomu Sëñ Abdou Khadre ji waaye koo xam ne ba mu tabaxee jàkka ak léegi mën na fa noyyi dëkk ci néegu seng loolu kon day fàtte rek Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Khadre itam noonu la meloon jàkka ji moo njëkk a nekk terrasse ci tawaxam kon Sëñ Fallu mate na ko sëkk doy na ñëpp ñu mbokkal Sëñ Tuubaa ñëpp ñor leen doy na leen te am na ci tawfeex it ndax maamam Cheikh Ibrahima Fati mooy ab sëtama te moom la Sëñ bi liggéey la woon jumaa ji kon loolu jën tawfeex la Cheikh Mouhamadou Fadil mi ko àggale itam njëkk koo jiite moom lañ ko tudde Cheikh Abdou Khadre toppaat ca kon boo bëtu ko duggaat ci loxoom kon demee lépp junj Sëñ Tuubaa la kon moom kon noonu rek la demee kon dañ koy ñaanal moom itam ni ko Sëñ Maamun taxawee woon yàlla na ko taxawee lu ko ëpp te bañ am benn gàllankoor benn jafe-jafe sëriñ bi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon ay naayibam fekk ci jiitu di sëriñ Afe Buso ak Sëñ Baar Buso nañ xam ne ñoom itam ñooy naayib bi Cheikh Mamadou Fadil ndax ku ne xam na ne boo demee Makka ak Madina ay imaam yu bari moo fay ne loolu itam comme ñoom nañ ko xame noonu xam ne liggéey bi benn liggéey la kon loolu amul dara lu Sëñ bi soppi lam ca dolliwaat rek ne naa ko ci wax mooy ñu gën a sàmmonteeg war mooy barab bi xam ki fi tëdde xam ne jumaa ji bokkut ak jumaa yëpp liñ sañ wax jumaa yëpp sañu su ko wax jumaa Tuubaa nee na bayaan bi nga xam ne nag joxe woon na fi ndigal bu wax Sëñ Maamun mii la ko joxoon sax la joxoon ndigal le ne ko bu jàngatee arab ba na ko def wolof ndax nee na xutba bi li muy jariñ mooy nit ñi dégg ko ginnaaw ba mu soppiwaatee ndigal le rek wax ne nañuy jàng bayaan bi mu wax ma ne naa wax waa mu xadoon xidma yi nga xam ne ñooy taxaw loolu ñuy gën a leeral bayaan bi ba nit ñi di dégg diine ji bu baax di ko ci tàmbalee di ko ci yemale te bañ cee dool leneen neen daal bëgg na ñi julli si bayaan bi nga xam ne élément ji dana ko def ñu koy jàng bu baax ba nit ñi dégg ko bu baax te bañ koo gàttal te yemale ko ci ndax jumaay Tuubaa du barab boo xam ne li ñuy wax actualité duñ ko fi waxtaane am na yeneen barab yu ñu ko mën a waxtaane furu jumaay Tuubaa nee na jumaay Tuubaa joom nañ ko yemale ci diine ji ndax dafa jege sëñ bopp loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne wax na ko ak sant leen nag
ci taxawaay bi ci koor gi yitte ji bàyyi seen yitte yëpp ak seeni soxla nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa loolu la kenn amul du ko ëpp kon mi ngi leen ci ñaanal kon suñu affaire yi nii di agsi mooy kon wa shahida shahidu min ahliha kon ñu ngi jeexale foofu kaddu yi di ñaan ni ko sëñ bi diglee rek yàlla dimbali ñu am kàttan ak wér def ko ni mu ko bëggee ndax suñu Saaliw kat daa wax naa ndigal ab caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi kon ndigal li rek mooy li ci am solo maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Mountakha bi muy yóbbu Cheikh Serigne Moustapha Cheikh Abdou Khadir Masalik ndax moo ko tànnoon ba mu jugee kër Serigne Sidi Mokhtar boo moo Serigne Cheikh Serigne Abdou ñu ànd damaa ne ci sama biir kër gi rek ñu jekk-jekk ne ma Serigne Mountakha ak seen ci kër gi ma gaaw génn ci ñu toog saali bu mu ne ma Serigne Sidi Mokhtar ke laa doon waxtaanaat ci mbirum Masalik ndax ku ko mën a taxawee ndax suñu ëpp mu fa ne woon dafa am gànt suñu Sidi Mokhtar nag nee na ma delloowaat na lépp man nag li ma xalaatoon mooy dama ne woon naa la ko yëgal bala ma ko wax muy suñu sàmm suñu boxa dal doy na ma sëkk ci taxawaayu Masalik ba moo ko waxee ma ne ko waaw loolu de mbàkke matt gi de moom matt na ko sëkk moom bu fekkee juggi du diis ci moom de moom gis ma ku ko daq suñ mun taxaa ne ah ñun ñi ñëpp kay li ñuy def mënuñ ci dara kon suñu ko bañ baat boo la ma ci def dama ko fàtte ba léegi mu ne suñu ko bañ kat ndax ñun ñëpp li ñuy def mënuñ ci dara kon ñun ñëpp nañ ko jàppe noonu rek si yaa fi ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di sant di leen gërëm di leen ñaar bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh kon mbokk yi yéen a ko gisandoo jotaay baa ngi noonu ndigal li moo bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha kaddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mamoun Bousso imam jiital na ko ci li mu wax lépp dégg ngeen ko waaye ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor kàddoom ñëw fi sëriñ bi boole ko ak Cheikh Mouhamadoul Fadal moom sëriñ Abdou Latif ngir mu indi ndigal ni mu ko leerale leer na mooy ginnaaw bu Cheikh Mouhamadoul Mamoun Bousso amee ngant jox na ndigal Cheikh Mouhamadoul Fadal mu Cheikh Abdoul Khadir ngir muy taxawee imaam ak ajjuma ji def na ay naayibam tamit sëriñ Afia Bousso imaam ak sëriñ Baara Bousso kon loolu mooy li nga xam ne mooy waraloon jataay bi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.